waaw le professeur Madiama Fall dama koy déglu mu doon boroom xam-xam lool may jël ay waxam di ko di déglu waxi Sëriñ Salam bu Ndiaré waaye nag lu ci bëri li muy wax man dégg naa ko sëriñ bi exemple bien vrai que sax na parfois mu wax yoo xam ne si du ma ci ànd ak moom waaye nag dinaa indi 2 points yoo xam ni li mu wax ju wér ndax Sëriñ Salam bu Ndiaré dëggal na ko benn bi mooy dafa wax ni doomu aadama maanaam sexe xale buy gën a jamono liir maanaam bu ëmb buy sosu sexe bi que ça soit mu nekk góor wala jigéen moo ngi dépendre ci ku góor ki mu wax ni moom professeur mu wax ni doom bu nekkee góor wala jigéen mu ngay commencé maanaam ca baayam lay nekkee góor jigéen ci ndiggal baayam lay nekkee góor wala jigéen doo ko dem dugg ci wajuróomu jigéen te science dafa wax ni ay effet de groupe effet de x ak y bu ñu dajee day nekk góor ak jigéen yooyu science mais loolu ay caaxaan la rek ndax professeur li mu wax lu wér la ndax Sëriñ Salam bu Ndiaré moom ci boppam moo ni doom yi nekk ci ndigg maa ngi janoog ñoom xam góor am jigéen la kon waxi professeur jooju lu wér la donc doom nekk na góor ak jigéen ci ndiggal baayam laataa mu dugg ci way juróomu jigéen beneen point bi mooy ci mbirum àdduna buy tukki professeur dafa wax ni àdduna buy tukki du caagi ni asamaan si day naaw suuf si tas lépp yàqu non du defee noonu Sëriñ Salam bu Ndiaré wax na ko ni àdduna leen mu tukki daal di nag jant bi dafa am fu mu nekk te am na foo xam ne bu fa tolloo tàngooru jant bi day xër àdduna bi maanaam xër mooy day tàngal àdduna bépp rey tàngal géej gi rey lépp luy dund rey garab yi ak ñanaaw yi yëpp ki ko doon enregistré moom Sëriñ Salam ñam ni ko xanaa kon noonu la àdduna di tukki sëñ bi ne ko waaw noonu la àdduna di tukki te professeur noonu la ko waxee mu wax ni àdduna dina tukki lu yàgg asamaan si suuf si des fi lu yàgg te bien avant sax l'existence bien avant l'arrivée de l'être humain sur terre y avait des êtres te Sëriñ Salam bu Ndiaré suñu Cheikh naa jëng nee na sëñ bi ne ko ñëw naa jamono ci lu do avant même sa arma di wàcc àdduna bi su ma wàcce woon ci àdduna bi ba pare loolu day wax ju wér te boo ñu xoolee sax suñu borom sax mën naa dem ba tukkal àdduna bi indiwaat fi ñeneen moo tax mbiru suñu borom lu doy waar la professeur dama koy déglu lu baax parfois du ma ànd ak moom waaye ñaari point yi moom lu wér la ndax bu nga xam te ni si àdduna bi suñu borom tàngooroowu loolu Sëriñ Salam neen mooy rey àdduna njanaaw yi rey garab yi tàngal géej gi et là s'installe le dénouement mu jeex lépp li tekk alam bépp taxaw waaw nga xam te ni si moom professeur noonu la ko waxee Sëriñ Salam bu Ndiaré noonu la ko dëggalee Sëriñ Salam nag du ko xam day jàng ci téere ndax wax na góor ñi mu yaatin si la ni ko xam-xam boo ko jëlee ci ñaari fekk bu mu yaata bu ca werante wax seen Cheikh ni ko ki ñu déy ak ki ñu yónnee lettre kan moo ñu koy xibaar ni ko moom suñu borom moom a déy tegal ko ñu ko àlluwal mahfuus lawhul mahfuus bu doon ñeenti mètre la suñu borom xamal na ma ñetti mètre yi te loolu bind na ko ci téerim bi kon nag mbir maa ngi noonu professeur incha allah am na yeneen point yoo xam ne si dañ si gën a yaatal bien vrai que am na du yëpp la d'accord ak moom nag ndax am na yeneen wax yoo xam ne si on n'a pas les mêmes idées là-dessus tu vois donc maa ngi leen di sant di leen gërëm di yow professeur di mooy di la sant di la gërëm ci xam-xam bi ngay yaatal di gindi jaam ñi ñu ne suñu adama ci magam yàlla yàggale fi ak seen biir bàyyi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh